ndigal la nag ay sàkku téef la ak i ñaan loola mooy dafa bëgg ñu xam ne jàkka ku fay ñëw ngir jaamu yàlla tax kon am nay teg mën a sàmmonteel kuy julli si war ngaa ñëw ci dal akuk tekk ba def sag jaamu yàlla ba def say ñaan doxaan ndànk delluwaat sa kër kon nag nee na lépp luy coow ak yooxaloo ak noo ko mën di tudde donte ne ay ñaan ngay joor ca kaw loolu bëggoon na ñi koy def ñu dakkal ko ndax rawatina su jullee ba noppi moom sëriñ bi bay dellu këram ñooñu di def am ndiiraan topp ci ginnaaw daamar ji di daw ak di yooxoo donte ne lañuy def yéene ju rafet lañ ca àndal ak i ñaan waaye loolu nee na mi ngi sàkku ci mbooleem ñi ko doon def ñu bàyyi ko ndax gënalu ko te ab taalibe nag lépp loo xam ne gënalu sëriñ bi war na koy moytandiku ndaxte jooru ak yëkkati sa kàddu ci kanam kilifa alquran daf koo tere bu yàgg ci wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din kon nañ xam ne loolu ndigal li nañ ko bàyyi xel